Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbeng, l'héritier de Gaston Mbeng, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay, Birima ba ca benn baat ba bu waxee ren dalay waxat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu classe Gaston Production ci atum 2024-2025. Bébé Gouy Gui moo koy bëree ak Eumeu Junior cey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fa dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Forest numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Cité jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. sponsor leader Makan ne 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Delia. King Boisson. Dibiterie Uba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu ne ko kenn nettali. lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbeng lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanee jur ndaanaan. salaamaaleykum mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yal na yàlla ñëpp am jàmm ñu ngeen di bëggee. waaw mbokk yi nag tey ñu ngi dalal ki nga xamante ni nii macha allah kenn dootu ko présenté ci àdduna ki nga xamante ni instant bi sëriñ si mooy borom bës bi moom la yàlla dogal ginnaaw bi nga xamante ni engagement bu rëy bi mu jëloon ci diggante combat bi doxoon ci kii nga xamante ni mooy Siteu ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 sëñ bi ba muy jël engagement bi xaw na yàgg 3 mois ci ginnaaw wala 2 mois sëñ bi taxaw ne Siteu day daan Balla Gaye ba pare teg ci ne ci wetu saaku yi yàlla dogal loolu démb. sëñ Tuubaa xewal tey jii liñ naan dimanche bu jot ñu vaar ay sëriñ waaye nag bi moom yàlla dogal na ne sëñ bi lépp li nga xamante ni waxoon na ko ci làmb ci engagement bi mu jëloon yàlla may na ko ci ndam tey nag ñu koy dalal waxtaan ak moom ñu waxtaan ak moom ci làmb ji engagement bi lu taxoon mu jël ko parce que engagement bu rëy la ku mel ni Balla Gaye numéro 2 def lu ne ci làmb war a bëre ki nga xam ne mooy Siteu ndam yi mu am ci làmb Siteu amu ko ñun bëreel Siteu amu ko sëñ bi taxaw def loolu suñu borom kii ko dinañu wax nag lan fan la ko tegoon bu dul loolu tamit fi mu toll nii tey dama dem fa nga xamante ni mooy bërëbam Caaroy nit ñi xajuñu fa sëñ bi ne fi mu toll nii comme mënatu fa recevoir day recevoir fi nga xamante ni mooy këram Kër Massar Jaxaay dina joxe ci biir waxtaan bi dina joxe adresse bi joxe numéro yi wax nan la ko mën a lan la ko bëgg a liggéeyee balaa ñuy dugg ci loolu dañu bàyyi sëñ bi mu nuyoo ñu soog a dugg ci waxtaan bi sëñ Touba Xewal maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay. a'uuzu billahi shamiil alim min sharri shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi allazi allama bil allami allama al insaana ma lam yaxlam wa salaatu wa salaamu ala sayyidi wujudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki Sénégal mbokki diaspora mbokki àdduna kenn ku ne fi nga nekk man la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ bi noonu la nuyoo sëñ bi ñu dem directement ci combat Siteu Balla Gaye bi engagement ba nga koy jël sëñ bi foo ko tegoon. man sëñ Babacar ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar yi nga xam ne topp si biir muy Ndemen TV ñu ngi lay ziar bu baax di leen kontaane Babacar loo gis ne lu wax lu am loolu am na lu ko waral ndax combat Siteu dañ ma koo dénk muy sang bi suñ Sidi Axbaan Mbàkke Balla maa ngi koy ziar bu baax a baax moom ma dénk Siteu ba pare ma jël engagement jàppale Siteu si làmb gi nekk si 3 weer ba ma nekkee si làmb gi fukki fan ak juróom laa nekk ñu wan ma ndam wan ma lu leer nañ ndamu Siteu ma xool ko mu leer nañ ñu ne ma génneel sarax bii wan ma combat bi wan ma ko ni mu leer nañ ma toogaat semaine yàlla li si xaar ko mu wanaan ma li ma wanaan ma toogaat lu ma toogaat 1 mois avant ma dataat ba ma paree dama ñëw déclaré
ba ma ñëwee Baye Balla Mbuub mu baax mi maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Bantamba TV borom émission bu mag ba ngoonal la wallaay kenn du Baye Balla ndeysaan moom ku goree ngoo ku baax la invité ma te yàlla taxul dara su ko neexoon damay def ni gars yi di def lii ma nii wala laa wala loolu doo da ko laa di ko te yàlla tax wane sama talent wan ma àdduna tey ñëpp di ma xëccoo naan Sëñ Tuubaa xew mu wane ma si téléem boog laa taxaw wax ko li mu fay wax yàlla def Prince di bëre ñu am si man yaakaar ne ma loo mën a ñaanal Prince jàppale ko ñu ñaanal ko yàlla suturaal ñu si Prince am fa ndam ba mu amee ndam si boppam ñu invité waat maat foofu télé ba ma gën a dëggal ne leen insha allahu rabbi Siteu day daan Omar Sakho jël bu rëy te si wetu saako yi la koy daanee waaw ba mu ko njëkkee wax mooy premier déclaration deuxième bi si laa taxaw ne leen boobu li ma jàpp wóor na ndam li leer na nañ ma ne leen insha allahu rabbi su Balla Gaye daane Siteu ma dagg sama course bàyyi lam bàyyi lépp loolu nga waxoon de léegi ma waxee nag loolu am na ñoo xam ne loolu jaaxal na leen waxte danoo fàttali sëñ bi yàgg naa wax lu gën a yéeme loolu yàgg a jël risque lu gën a kii loolu ndax man wax ma sama bakkan si xam-xam laay wax man samay maam yëpp ay sërif la seex bu sërif moo seexal samay maam sama maam su aal yi mosoon ñëw day fekk nit ñi taxu taal sépp mu taxaw si teeku muy guro mu koy jox nit ñi ne leen ko yëy leen seex bu sërif ne ko ku laqut àdduna doo laq àllaaxira man sama maam su mosaan aalu dëgg-dëgg nga ma ngeewul lay yégee giléem bu fekk Seydina Muhammad ba Nimzaat kon su ma ñaanee war naa ñaan su ma ñaanu war naa ñaan gi dama kaa doon sama baay doon ko sama maam jàng fa ma war a jàngee jàng xam-xam doon ko jàng lasra ba xam luy xam-xam am jàng ba xam ndax waykat bi nee na al ilmu muzakkar fa inna xayaatul ilmi muzakkar xam-xam mooy gëstu ku la dàq gëstu moo la xam-xam ñu doonoo gëstu ba xam ñu nekk fajkatu aajo nag képp ko xam Sëñ Tuubaa xewal xam nga fajkatu aajo la kon loolu ma wax noonu nit ñi la jaaxal waate man mii li ma toog ba xam ko ba liggéey si man ñetti weer xam naa lu leer laa nekkoon mais métti woon na combat bi engagement bi nga jëloon foog ko natt wees na ko ñetti weer sama soxna dama ne ko taxawel nee ba làmb gi jeex barke Seydina Muhammad amee naa ko ak maa ngi koy ziyaare baax a baax soxna su baax la du ma nelaw guddi Babacar isa xam nga ne ba ma jëlee engagement laa gëj a nelaw guddi sëriñ booy woo téléphone nit ñi mi ne tëdd naa soo ko joxoon xaalis nangul sa xaalis sëriñ booy woo nit ñi ba une heure jot nga woo ko ngeen ne ko sëñ bi damaa bëgg nga ñaan foofu tool mi ne danga naa ba suba nangul li nga ko yoroon nit dëgg balaa ngay mën a ñaan dëgg-dëgg si suuf seedee yéen heure yi loo su ñaan yàlla nangu jàpp 2 heures ba 3 heures heure yooyu laay nekk ba fajar su ma julee fajar tëdd këppal nelaw fii ba 10 heures 11 heures demaat sa bureau ba su ma jógee bureau ba dem ba 2 heures ma pause su ma posé 2 heures julli tisbaar nelaw ba 5 heures tàmbaliwaat liggéey bi ba 6 heures eggalee ko sama kër noonu laa ko jàppee mu nekk loolu am na solo waat nag sant yàlla ba ma yàlla suturaale kenn mënu ku yàlla jàppalee moo ko am dëgg la léegi combat boobu engagement nga jël ko yàlla def ndam léegi mbëri làmb yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ji ku ci bëgg a liggéeyoo nu muy def Sëñ Tuubaa xewal ñëpp xam nañ Kër Massar lay réservoir ak Camp Thiaroye léegi xajatuma si Camp Thiaroye léegi man sama kër muy en face Sénélec jaxaay bi su nekkee da ngaa jëlee kii su nekkee da ngaa jël kii bi 52 bi sama bundu kër la la terrain la bëgg la wàcc su nekkee 65 côté Poste Thiaroye nga jógee 65 bi nga jël sama bundu kër nga wàcc soo demee ba si arrêt bi mooy sama kër étage bu ko tiim mooy sama kër mooy Sénélec jaxaay bi en face terrain la bëgg jaxaay 1 terrain la bëgg numéro téléphone numéro yi moo nekk noonu 76 502 45 45 am na WhatsApp beneen bi 78 409 08 08 78 409 08 08 mooy numéro bi 76 502 45 45 dëgg la waaw dëgg la loolu am na solo fi mu toll nii lan nga mën a kii comme par rapport ak Thiaroye bi nga nekkoon te léegi yaa ngi sa kër léegi nag lan ban innovation nga def innovation ba def mooy màggal gi daa ñëw màggalu Sëñ Tuubaa ji màggal Sëñ Tuubaa daa ñëw te ñun am na lu du sëñ bi Xaadimu Rasuul garabu hémorroïde bi nga xam ne dama ko doon jël di ko jaayee 20 000 ndoxum siti 20 000 ku ñëw sama kër ma defal ko gratuit nga ni lan man maa la wax loolu xanaa xewal gi déggoo lu mu la képp koo xamee waaw da ngay lijjanti kayit mu tëla waaw ñëwal sama kër ma defal ko gratuit ba màggal gi weesu semaine màggal gi laa ko def ba màggal gi weesu damay safar képp ko am aajo boo am ñëwal sama kër waaw ma defal ko gratuit soo nekkee soxna nga bëgg jëkkër ñëwal gratuit jigéen guy sëy amoo doom ñu lay xas si kër gi di la wax lu ne da ngaa jaas da ngaa jëf lépp su ra ko rabale ka tey def ma dindi la ko nga am tuutaan sa kër ga mais gratuit boobu dinañ jënd ticket ki sa ngay jënd
ticket constaté 10 000 francs su nekk Europe nga nekk. waaw ticket nga jënd 20 000 francs. Europe 20 000 francs. sa lépp si lay nekk doo laaj dërëm sa aajo fa. aajo bi nga bëgg ñu defal la ko loo bëgg nga faj su laajee ma jox lay ndomba yow mii di bëgg ay ndomba yoo tax. ma jox la ko su nekkee càngaay juróom-ñaari fan ma jox la su nekkee càngaay fukki fan ak juróom ma jox la su nekkee traitement laa defal ma def la waxtu gratuit doo joxe ci dara. ticket boobu ngay jënd benn yoon soo ñëwaatee doo jëndaat ticket. fii ba màggal gi léegi nag bu màggal gi weesoo ñu soog a wax ku ci nekk aajo bi la yëkkati nga waxtaan ak moom bu ngeen jubóowee nga liggéey incha allahu rabbi fii ba màggal gi àllarba lay commencé diggante 9h waaw 9h waaw ba 6h 9h du matin ba 18h ba 18h fa la liggéey bi mercredi ginnaaw suba chaque jour 50 personnes laay jël faj ko gratuit chaque jour 50 personnes gratuit 9h ba 18h waaw àllarba bii lay du lundi au dimanche ajjuma kese nga dul liggéey incha allahu rabbi lundi mardi mercredi jeudi samedi dimanche am naa benn numéro commercial boo xam ne 495 la 35 35 77 wala 76 70 la 70 495 waaw 35 35 495 35 35 wala nga woote mooy commercial wala nga woote si 360 502 45 45 76 76 502 45 45 502 45 45 76 76 ku ci woote rek lépp li nga bëgg dina faju lépp soxla boo am si àdduna waaw incha allahu rabbi moo xam ne da ngay lijjanti këyit moo xam ne da ngay fi ngay nekk di voyage yi sa dëgg fi nga liggéey da nga fa am jafe-jafe wala fi nga nekk da nga bëgg ñu jox la kaddu fi nga nekk su nekk say mbir da ngaa bëgg mu ñëpp dégg la moo xam ne bayra nga bëgg moo xam ne kaara nga bëgg moo xam assurance nga bëgg ki nga xam ne daa néew kattan traitement néew kattan gi ñëpp xam ne 30 000 laa ko doon defan garantie sa awra su delloo am naa pommade yoo xam ne dama la koy jox awra gi noo ko bëggee mooy loolu noo bëgg mu toll nga dankee toll incha allah. te loolu 10 000 francs bee koy def. lépp mooy def lépp. ba màggal gi. ba màggal gi nag. kii ba màggal gi daal safar gi. laajuma kenn dërëm damay safar. ndeysaan loolu am na solo sëñ gi daal lay safar. am na solo incha allah loolu moom Serigne Moussa Ka woote. waaw loolu am na solo. loolu daal xamal naa leen. waaw Serigne ampleur bi wax na ko. ampleur kan mooy lan. ampleur baa ngi kay sëñ ampleur bi fii Serigne di wax kay maay sa ampleur. kuy Serigne di wax sëñ Touba xewal maay sa ampleur. nangul naa ñëpp nag xaasuma kenn waxte ampleur daal moom yàllaa ma ko namee démb kuy Serigne di wax si toog bi noonu ñëpp nangu ne Serigne Touba xewal borom ampleur bi loolu laa bëgg a dégg. loolu de mënu ma koo dindi ndax da ngaa wane Serigne Touba xewal borom ampleur bi. laa ilaaha illallah borom 9 combats yi 9 victoires borom 4 combats yi borom combat bi bëgg démb ba maa jëloon presse bi man li ma def si formé su ma ko la wax fii ba suba doon fi dëgg la non tëj naa réew mi li nga def démb rek dafa doy sëkk si te daan Balla Gaye rek doy na sëkk li des li mu ko bëgg a wane mooy équipe bi des li koy coupe d'Afrique bii ma de wane fi lu Serigne musta wane si àdduna ak nawetaan yi coupe d'Afrique gii laa la wax incha allah su ma joxee nopp ma indi leen fi coupe d'Afrique la ilaha illallah ci sëñ Touba xewal maay waxati ñu delluwaat ku ñëw sama kër ma faj sa aajo man sëñ Touba xewal ak jaxaay Sénégal jaxaay en face terrain la bëgg soo taxee immeuble bu ko tiim deuxième étage bu ko tiim mooy sama kër 76 502 45 45 78 409 08 08 70 495 35 35 ku fa ñëw ma faj sa aajo. loolu am na solo looy tàggatoo sëñ bi. maa ngi sant ñëpp. di sant sama sang bi sëñ Sidi Mbacke Alxuraan. maa ngi koy sant bu baax a baax. di sant Babacar. di sant Baye Balla Mboub. Makan sunu làmb. mboolem ñi fi nekk sur internet. maa ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di bëggee ñëpp. di sant sama xarit yi. ñu Ibou Nokia. du ma la fàtte maa ngi lay bëggee. Dangana. maa ngi lay bëggee. bu baax di la kontaanee. Mbaye Gueye geste bu nice. bàyyi ñu kenn Matar borom écran yu baax yi. Ibou Nokia borom écran yu baax ñoo nekk si camp yi. ñooñu ñuy jàpp si sëñ Touba xew la. ah ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm di sant Aliou Kew borom téléphone yu baax yi. maa ngi koy sant bu baax a baax sëñ Fallou Mara sama xarit boobu maa ngi koy sant bu baax a baax. di sant soo benn mag muy abo borom Tivaouane Peulh maa ngi koy sant bu baax a baax di wàcce kàddu gi fii di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu à mercredi rendez-vous sama kër incha allah. Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Pronet borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025.
Bébé Gouy Gui moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat waaye mbokk yi ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior sponsor leader Makane 1xBet numéro 1 du Paris sportif les Alip Chocolat Delia King Boisson Dibiteri Ouba Restaurant Le Calo entrée supporter mu ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi bu leen ko kenn nettali lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux 11,99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire cey Makane Mbengue lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan